لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات السلام عليكم ورحمة الله mbokk ñu ngi leen di nuyu di jéggalu it ci kàddu yi nga xam ni moom la ñu bëgg a yëkkati muy kàddu nuyoo kàddu sargal kàddu ziyaar ñu ñëw ci ndigalu xalif général Cheikh Sidi Muxtaar Cheikh bu Mohamed ibnu Cheikh Sidi Muxtaar ibnu Cheikh Abi Mohamed Kunta ayyadahu llah wa nasara wa ataala baqaahu bil yumni wal aafiya wa sixa ñu ñëw teew jiite délégation bi fa jógee ànd ak Birane Ba moom it buy professeur ci CM bu Ndiassane ànd it ak imam Mohamed Gueye moom it muy imam fële ca daaf xalif bi teg ko fa muy yore jumaa ji nekk foofa yore it daara ja macha allah di yëngatu it ci wàllu diine di gëstukat it waaye ñu ñëw fekk fii suñu mbokk dëkkandoo muy Mamba Diop dëkk Ndiassane bokk ci représentant commerçant yi waaye yàlla defi daanaka ñu taqalooy kër ma ak moom ca Ndiassane muy sama dëkkandoo ñu ñëw fekk ko fi ci jotaay bi ginnaaw bi ñu jiitelee nuyoo boobu nag teg ko ci kilifay jotaay bi muy Serigne Xabaan Mbàkke mu joxal ñu ko rakkam Sidi Mohamed Mbàkke ak mbooloo mi mu àndal yépp ñu yégalal ñu ko ba ci xalif bu baax ba Serigne Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne tey jii lii bu amee yàlla ak moom la ñu koy ñaanal moom it yàlla may ko gudd fan may ko wér kartanal ko ba fi mu bëgg a yóbbu liggéeyu maamam waaye fi mu bëgg a yóbbu lislaam yàlla dooleel ko ci ba mu yóbbu ko fa ñuy nuyu it jotaay bi yépp jël nuyoo bi teg ko ci loxo Seydina Omar Diop mi nga xam ni mooy coordonnateur bi fii ci Thiès nga xam ni sama relation ak jotaay bi ci yàlla ci loxoom la ko jaarale ñu ngi koy nuyu mu joxal ñu nuyoo bi mbooloo mi nga xam ni ñoo fi teew yépp di wax ni Serigne Mountakha la ma waxoon rek dañ koy ñaanal rek yàlla sàmm ko aar ko ndax lii mu dekkal ndax sunna bu nelaw sax yonent bi ne ku ko dekkal yeewaat sunna ba dundalaat ko sax yool ga la ca yàllay teg kenn xamul nu mu toll man sanna sunnatan xasanatan ujira biha wa man amila biha ndekam sunnal mooy dem bay giif nit ñëw fexe ba feeñalaat sunna boobu leeral sunna boobu dëgëral ko mu am ca yool ak képp ku jëfe ca sunna ba waxuma la ak farata ndax asaka sànq ki fi teewal meer lim na farata yi nga xam ni moom mooy faratay lislaam daanaka xaw naa mujjee asaka waaye dafa ñàkk a xam la wala ñàkk a teewlu waaye asaka position ci lislaam mën nañ ni mooy deuxième position moo topp ci julli julli saa yu ko yàlla waxee ci Alxuraan rek ñaare asaka la cay teg kon ci ni julli mënta baax mel na ni julli mënta baax mbaa ñu nangu ko lu dul ni asaka daa ànd ak moom wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisiina lahu diina xunafaa wa yuqimu salaata wa yu'tu zakata wa dalika diinul qayyim loolu la Alxuraan wax aaya boobu daanaka indi na liimaan indi na la nga xam ne nii moom la Jibril ñëwoon jàngal ko saxaaba ya ba mu ñëwee ca jotaayam ba te ñëw wax ak yonent bi ba mu pare mu dem yonent bi laaj saxaaba yi ca xadis bi nga xam ne Omar moo ko génnee moo ko soloo laaj leen ndax xam ngeen kii nga xam ne moo fi ñëwoon ñu ni ko ñun de xamuñu ko yàlla ko yonentam moo ko xam ci gàttal mun leen kooku kat Jibril la dafa ñëwoon pour jàngal leen seen mbiru diine waaw
kon seen mbiru diine la wax ba muy lim ñetti ñoo nekkoon mbiru diine ja muy liimaan lihsaan ak lislaam kon mel na ni ñett yi ñooy tax diine mat te ci biir lislaam boobu asaka da caa nekk kon aaya bi loolu la indi wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin loolu moo indi liimaan bi ak lihsaan bi waaw ma umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diina xunafaa kooku lislaam indi na lihsaan indi na liimaan léegi nag wa yuqimu salaata léegi nag lislaam commencé dugg mu commencé indi pratique daal di indi ñaar yi gën a am doole ci lislaam boobu muy taxawal julli ak génne asaka waaw mu ni nag wa dalika diinul qayyima yàlla ni lii nag mooy diine ji nga xam mooy bi jub mooy bi wér kon mel na ni su la yàlla dénkee koom te yow koom ba génne woo ca ak ja nga xam ni yàlla moo la ko teg nga xam ni alali jàmbur la mu jaxase ko ci sa biir alal mu war a génn nga war koo joxe te doo ci séentu jërëjëf parce que moomoo ko soo ko deful kon mel na ni sa diine baaxul sa lislaam baaxul matul parce que li koy complété mooy asaka jooju nga génne ko bu dee yor nga loo war a génnee asaka ji waaw ndax day am lu tax nit ki la muy liggéey lew ci moom doonte la ngay fàggoo fa nga koy fàggoo dagan na wit nga alal ci fu dagan jënd ci marchandise bu dagan di ko jaay mu dagan la lew waaye balaa mën a lew ci yow dagan nga lekk ko mu rees dafa am àq yu ci jaxasoo daa war a génn te loolu moom mooy asaka waaw yonent bi nee na bari amina sox man adda zakata maalihi waaw asaka moom sa asakay alal boo ko génnee kenn dootu la limaale ci ak nay waaw kenn dootu la limaale ci ak nay kon sëñ Muntaxa dekkal na wala yëkkati na farata boo xamante ni nii farata la bu ñu bari di sàggane ñu bari ñu ngi liggéey seen liggéey des fois dem ba mu yàgg muy am ay tolof-tolof wala muy yàqu li ko waral mooy ñàkk a génne àq ja ca laxasu muy asaka ja mu ngi nii xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha moom la ñu bind fee pour alal ji mën a set mën a sell yow mi koy liggéey nga mën a set sa bakkan mën a sell mooy ni asaka ja dafa war a génn bu ko defee yow nga mën a laab waaye alal ja it mën a laab waaye soog a mën a lew dagan ci yow ak sa njaboot waaye bu loolu amul la ngay lekk dara xamal ni dara lewu ci parce que ay àq jàmbur rek ngay lekk muy alal ju jaxasoo ci sa biir alal te moomuloo ko bu fekkee yow miy génne asaka nag da nga ciy xaar jërëjëf wala di ko bëgg a joxe ni mu la neexee bu boobaa xamal ni ba tey defe woo ko ni ko lislaam digalee ndax am na ñoo xam ne dañuy génne seen asaka def ko seen malet dugg ci seen oto dem ci marché yi wala ci mbedd yi taxaw ñu wër leen ñuy joxe 10 000 ak 20 000 loolu taxul nga joxe asaka ji ndax asaka dafa am nu ko Alxuraan tërale xuz la wax min amwaalihim sadaqatan waaw kon bu boobaa comme niñ ko suñu mbokk mee junja ci waxam dafa am ñoo xamante ne ñoo mérito jël asaka wala dénkaane ñi war a jël asaka ñu am ñu ko sant waaw ñu am ñu ko war a sant ñu war koo def te ku mel ni sëñ Muntaxa dafa bokk ci ñooñu ci ñi war a jël asaka wala santaane ñuy jël asaka ji waaw wala santaane ñuy jël asaka ji ndax yàlla ma wax ne yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum ñoom ñooy suñuy ulul amr ñoom xulafaa yooyu nga xam ñooy xulafaawul islaam ñooy suñuy ulul amr seeni ndigal la ñuy xaar lu ñu sant ñu jëfe ko te am nañ yaakaar ci lii ni day jëm kanam ndax waxoon naa ko ca Njaasaan ni fi mu bàyyeekoo la ndax ñépp xam nañ ni liggéeyu Maam Borom Touba wala njabootam wala li ñu santaane buñ ci taxawee toogu ci rek kanam rek la jëm mais du amul tànku ginnaaw kon lii am nañ ci yaakaar ndax fa mu bàyyi ko moo tax ñu am ci yaakaar ñun nag sàkkuwuñu poste bëgguñoo jiite yi dara bëgguñooy nekk dara ndax suñu jot sax dañu ko mayul waaye nag des fois bu la mbooloo amee ci yow yaakaar
ñu jekki-jekki ma toog sama kër Seydina Omar mi woo ma ni ma karoog de ba réunion ba jeexee ba ñu waxtaanee daje toog ña fa nekk ñëpp daal dañoo gis ni ñi nga xam ne ñoo ëmb këri diine yi muy majlisul ala bi yow la ñu bëggoon nga nekk njiit li sàkku nañ ko ci yow ma ne ko baax na dinaa ci waxtaan ak sama kilifa yàlla def na ma dem toog ak porte parole ak xalif général wax leen ko gaaral leen ko ndax ñoom ñoo tax may ñëw fii ñoom ci seen ndigal laa fi ñëwee kon du ma accepter luñ ma joxul ndigal bi ma demee wax leen ko wax leen nit ñun ñett ñi nga xam ne ñun la ñu désigné woon ca xilaafa gee passé ñu doon fa dem di représenter Njaasaan ñu daal di wéyal loola ba pare nangul ñu ni kenn ku ci ne ci yéen lu ñu leen fa fal foofa na ngeen ko jël te góorgóorlu ci ñu nangu ko ngir li yonent bi wax ni man tuliba ila shay'in u'ina alayhi képp koo xam ne dañ laa sàkku ci benn mbir pour jox la ko dinañ la dimbale ca loola non seulement ñi la sàkku loola ci yow dina la ci jàppale waaye it yàlla ci boppam dina la jàppale ca loola ba mu baax ndax dañ ko sàkk ci yow sàkkuwoo ko waaye nag wa man talaba shay'an wukkila ilayhi ku xëccu mbir nag sàkku mbir nag yonent bi nee ñu bàyyi ko ci say loxo waaw boo sàkkoo poste xëccoo ko wut ko ni yow rek yaa ko mën a doon yaa ko mérito ba ñu fal la ko yonent bi nee ñu balaak loola di la seetaan comme yàlla def na dañ ko sàkku ci ñun sàkkuwuñu ko ba pare ndigal li bàyyi ko ci kilifa gu mag kon sas la ci ñun suñu waajur di sëñ Muntaxa bu sàkkoo ci ñun loolu pour ñu liggéey ci waar wi kon loolu du lu ñu war a mën a bañ ak lu mu mitti mitti ak lu mu xat-xat ci ñun xanaa kay dañuy ñaan yàlla defal ñu ci tawfiq ba ñu am ngërmandeem moom d'abord moom sëñ Muntaxa mi taxawal lii ba mu xam ni ñun ay njabootam ñun ay doomam day taxaw nañ ci ndigleem mu bég ci loolu kontaan ci waaye suñu xalif général bi nga xam ne it moom moo ñu fi yabalit nangul ñu loolu nangul ndigle sëñ Muntaxa kontaan it ci suñu taxawaay loolu la ñuy ñaan yàlla defal ñu ci tawfiq waaye defal ñu ci ndam defal ñu ci sutura ba liñ ci bëgg ak fi ñu bëgg yóbbu lislaam bi rawatina ak ponk bii di asaka liñ ci bëgg yàlla defal na ko ci ba ku ci war a gis sa bopp ba ñàkk jóge fi ndax ñàkk kat mën na fee jóge bu nit ñi respecté ponk bii di asaka ñu waxuma ni dina fi dañ ba faw waaye lu baree bari mën naa faju ndax bu boobaa bu ñu ko tegee ci sart yi ni ñu ko war a defee ku ñu jox asaka ren bu déwénee war ngaa mën a góorgóorlu ba loolee ñu la jox nga war a mën a génne asaka yow tamit lii daal mooy li nga xam ni moom lañ ñu dénk ñuy ñaan yàlla defal ñu ci tawfiq defal ñu ci ndam sàkkuwuñu ko dañ ñu ko sas te comme ñi ñu ko sas ay kilifa lañu dañuy góorgóorlu léegi forcé suñu bopp rek nangul leen ko in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib jërë ngeen jëf